mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ne yéen ñu suivre chaîne bi di LTS ñu fas yéene ñëw waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moo di kii di président Ousmane Sonko. ñëpp gis ko ci engagement am ñëpp gis ko ci lu nga xamante ni lépp lu mu la mos a wax rek def na ko ñëpp gis ko ci xamante ni nit la as góor la. par rapport ak li xew jamono bi pour l'instant ñu bari ñi ngi génn di ko wax lu nekk di dal ci kawam di wax naka sudul noonu ñooñu dañ leen di wax ne nañu xoolaat fi ñu jëm ñu teg seen ñu tegaat leen seen place ndax kii di président Ousmane Sonko kenn wóorul seetaan nit ku tekkiwul dara démb ak tey taxaw di ko dal ci kawam muy soi-disant journaliste yi nga xamante ni xamuñu dara amuñu benn xam-xam ak ñi nga xamante ni dañ leen di invité ci plateau yi nañu éviter yenn yi ndax Ousmane Sonko nekkul nit boo xam ne war nañ ko taxaw instant bii di dal ci kawam wala di wax n'importe quoi ci moom. ndax président Ousmane Sonko dañ ko war a jël teg ko ci kaw ndax mën naa ne homme politique bu mel ni moom Sénégal yu bari ñu ngi koy soog a gis muy Ousmane Sonko lépp lu mu leen mos a wax da ngeen a gis ne daf ci tegee daf ko def moom lijjantiwul ku ko mere wala ku ko merewul lenn moom lay doxal mooy askanu Sénégal ak bëgg Sénégal. kon tey buñ taxaw ñu tekkiwul dara démb ak tey tëb di dal ci kawam wala di ko wax n'importe quoi am na loo xam ne duñ ko seetaan te duñ ko nangu képp ku fi taxaw génn ne président Ousmane Sonko di dal ci kawam wala nga koy waxal lu dul dëgg wala ngay wax naka su dul ci moom dañuy génn répondre la ne la waxoo dëgg ci ay kàcc nga nekk ndax dafa am ñoo xamante ne dañoo réew am na ñoo xamante ne dañoo xamadi ndax Ousmane Sonko war nañ ko mën a waxal leneen war nañ ko mën a fayee leneen mais yenn yi ngay dégg man du ma ko sax mën a déglu quoi. yow nit koo xamante ni depuis mu nekk di xeexal Sénégal ba léegi amul benn loo xamante ni pépp bu toll ni tarfatal ay ni boo xamante ni intérêt personnel moo ko tax a jug amul lépp intérêt Sénégal moo ko tax a jug kooku boo ko delloowul njukkal ngir yàlla nga maandu quoi mais tey mënoo ko ñàkk delloo njukkal ba pare di dal ci kawam di ko xas di ko wax n'importe quoi c'est pas normal te kenn du ko seetaan képp ku fi génn noo mën a toll ak koo mën a doon noo mën a mel taxaw wax ci Ousmane Sonko loo xamante ni du dëgg. wala nga wax ko naka sudul noonu dañuy génn ne la hey li nga wax du dëgg dal sa kaw ba nga yëg ko ndax tamit nag nañu xam ne gouvernement bii toog ñu ëpp ci population bi ñoo ko fal loolu mooy dëgg kon tey waruñu taxaw di leen dal seen kaw di leen xas loo xamante ni defaguñu dara nit ki bala ngay mën a dal ci kawam da ngay xaar ba am lu mu def loo xamante ni jaaduwul nga soog a mën a dal ci kawam booy dal ci kawam mais xëy rek di dal ci kawam di ko wax lu la neex pour lan fan lañ ko teg. yenn journaliste yu xamadi yoo xamante ni réew na ñàkk amuñu benn xam-xam xamuñu lu ñuy wax taxaw di dal ci kawam ñenn ñi ñi invité ci média yi ñu taxaw di dal ci Ousmane di ko wax lu nekk yëfu réewande yooyu moom lañu war a arrêté yëfu caaxaan yooyu ci boppam lañu war a arrêté am na loo xamante ni Sénégal dafay jeex duñ ko nangu ndax mënuñu ngeen toog yéen ñi nga xamante ni dal Ousmane Sonko du ñenn ñu dul système bi nga xamante ni ay caaxaan ak i tappale ak i fen ci lañ nekkoon démb ak tey ñu bëgg taxaw ñu fal dëgg ñu ne du fi amee di jaboli si di wax lu nekk loolu moo war a jeex ci réew mi ndax am na loo xamante ni kenn du ko nangu Ousmane Sonko deful lenn loo xamante ni war na tax ñu taxaw di dal ci kawam deful lenn loo nga xamante ni war na tax ñu koy wax yenn baat yi mais da ngay gis journaliste bu osé boo xamante ni xamul dara amul benn xam-xam taxaw di dal ci Ousmane Sonko yow boo amee leneen looy wax nga wax ko Ousmane Sonko lan la fi mën a def bañ dal ci kaw amagul lépp luñ ko doon xaaree jamono instant bi lépp loo xamante ni ngi doon am yaakaar ci moom dafa teg ay tànk yoo xam ne yaakaar bi ñu doon am ci moom dafa gën a yokk mais pas mu dellu ginnaaw boo xoolee ci ni mu formé gouvernement bi rek nga xam ne yaakaar li mu waxoon Sénégal yi mu ngi ci. te nag nañ avancé ba ci kanam dinañ xam lépp ndax politicien tax ko jug li ko tax a jug mooy liggéeyal askan bi boo xoolee yenn poste yi yu mel ni l'intérieur justice rek ñam fa teg ngay xam ne kii affaire politicien tax ko jug affaire fayanto tax ko jug affaire xeex ne tax ko jug li ko tax a jug mooy mu fexe ba satisfaire Sénégalais ci li nga xamante ni moom moo taxoon ñoom ñu dem fal président Ousmane Sonko kon tey ñi ngi taxaw di dal ci kawam di ko wax n'importe quoi nañ arrêté yabaate nañ xamadi nañ réew nañ ndax Ousmane Sonko du seen morom
moo leen gën fuuf gën seen baay kon tey waruñu taxaw di dal ci kawam waruñu taxaw di ko wax n'importe quoi loo xamante ni defu ko kenn mënul aaye nag nit wax xalaatam ku si nekk libre nga mais tamit respect dafa am liberté d'expression am na trop mais tamit respect ci nit dafa am loo am liberté dafa am fu muy yem waroo taxaw di dal ci nit yenn yi di ko wax loo xamante ni defu ko Ousmane Sonko depuis mu nekk opposant ñi ngi taxaw di ko fenal di ko dal ci kawam ba léegi mu nekk pouvoir xanaa sax nag burul dara ngeen respecté Sénégal yi nga xamante ni ñoo leen jël dénk leen nguur gi mais defu leen ko bëgg continuer dal loolu nag day jeex kenn du ko nangu loolu moom bu yeboo mu leer seen bopp dinañ ci jël suñu matuwaay yu mat sëkk képp ku fi génn wax fi loo xamante ni jaaduwut nga wax fi loo xamante waroo ko wax président Ousmane Sonko moo xam koo mën a doon ak noo mën a mel nekkal loo mën a doon dañuy taxaw ñun xale yi wax la ne la li nga wax du dëgg kum ci naqari nag yaa xam gis nga nguur gi bu fekkante ne seen xol yi di bon ak président Ousmane Sonko mi nekk ci boppu réew mi moo président Bassirou Diomaye ak ñi ñu àndal mooy bondoo seen xol yéen ñëpp di ngeen dee ndax yàlla moo leen ko def Sénégalais yi fal leen ñu toog foofu nag yéen ñi nga xamante ni yéen ci nekk di bon xol ak di ko métti lu ku ci am lu la naqari bu fekkee loolu daf la neexul nga gàddaay réew mi yaa xam nga dem fu la neex waxuñu kenn na forcé ànd ak Ousmane Sonko mais tamit waxuñu kenn mu taxaw di ko dal ci loo xamante ni du dëgg du yoon loo xamante ni tegu ko fenn ci bakkanu boppam la ko teg ak ci reewande